encore Ngaaka Blindé d'après bi nga xamante ni Akhlou ñëwaat nañ def éphémère nga xamante ni Ara moo def son bi yëpp mi ngi ko génn nag heure bi nga xamante ni Ngaaka moom la génn woon son bi mu leen di tontu muy démb son bi amagul 24 heures donc gis nañ benn alerte léegi Ngaaka def ko mais avant loolu dañuy ñëw ci son bi nga xamante ni bi ko waa Akhlou génne muy éphémère outro bi nag bett ñu bëri quoi mais boo xoolee démb mooy si vidéo bi mu njëkk a def maa ngi si wax muy problème entre Bril ak Akhlou mais dafa mel ni démb dama gisoon ne loolu lu si ñàkk quoi moo tax Ara ci fin bi mu naan ko naka nga mën a joobe benn son boo xamante ni nga ne si 24 heures que Bril fight foo kon moom moo ko wax Ngaaka Blindé muy traité Bril ni ko lantinoor nga te doo mos a changé te maa ngi ko doon wax ñi nga xamante ni dañuy dugg si rap bi quoi maanaam ñi nga xam ne ñoo màgg rek commencé di déglu parce que wax naa leen ni leen Akhlou seen idées yi ngeen doon dégg yëpp yi nga xamante ni ay 2012 2013 Bril moo ko job quelque temps Akhlou donc di jooba feneen ba Bril sax ñu ngi ko doon laaj lan nga jote woon Akhlou yooyu noonu mais daaw si nu nga wax par la suite di wax gars yi ne Bril dafa mixé son bi quoi joobul bit bi Wisiat moo joob bi ne Bril daf ko mixé léegi nag si fin bi si la waxee Bril ba léegi yow lantinoor nga quoi Bril nag après gis ngeen post bi mu def tontu ko xam nga yéen ngeen xeex seeni xeex ñu noqu leen ngeen ni dafa am ku leen yoole mu ni Ngaaka à part contacter ko pour ñu job amul leneen duñ déggante mu ni nag coup bi dafa dal quoi ba ngeen foog ni du coup benn loxo ni leen nag bippe ngeen ko am crédit damay gis des fois nag ñu bëri ñu xamul Bril parce que tamit jàpp na ni Bril woy rek lay def fekk ni Bril dafa rab xëy na ba yàlla tudd ci woy la waroon la ko ñëpp war a xamee mais ñun ñi nga xam ne fekk nañ lu bëri si Bril jamonoy rap apéritif analogique dëgg yàlla Bril rampé na si rap donc ñi xamul rek xamul maa ngi koy wax naan du Akhlou du Ngaaka ñoo xamante ni si ñoom ñu daaxarab Bril wax naa ko nag certains fanatique Ngaaka yi xam nga rek di ma attaqué am na sax ñoo ma envoyé vocal di wax lu ko neex yow par rapport Ngaaka toujours da ngay wax si moom loo xamante ni demewul noonu xam nga expliqué quoi te xam nga man li may wax rek man hip hop moo ma ñor quoi du Ngaaka du Dip du kenn quoi ku def lu nice dañ ciy wax bu ñu waree wax ci leneen tamit dañ ciy wax parce que nit ku nekk genre tu es libre quoi nga wax sa xalaat léegi nag yow mi nga xam ne yow da nga far wala yow da nga bëgg artiste sa artiste tax na yow bu ñu waxee si moom nga wax leen garaawul anyway ñun lu neex waaye mun nga wax si commentaire yi garaawul quoi parce que démb rek ci affaire u Medina Baye boobu noonu nga xamante ni Ngaaka mi ngi naan jël leen gaam yóbbu ko Medina Baye avant que Ngaaka di réagir wax naa si ñu naan ay waxul lii waxul genre mais je répète damay assumer loolu noonu nekkul loo xamante ni pour man comprendre nañ mais waru ko woon wax loolu kese la woon donc on avance après si la Akhlou ñëwaatee ni Bril yeewu na quoi donc yeewu na boo defaatal bit mbay defaatal mu ne ko Bril yeewu na pour que maanaam comment dirais mu defaraat Ngaaka bit pour mu ñëwaat quoi muy maanaam mbay la tuddee mbay lañ tuddee Ngaaka Blindé ci son bi sax naan ko mbay quoi donc daa si pop après Bril ñëwaat ni ko Ara ak Daba Ara mooy aram ak Daba aram moom la tuddee Ara Daba moom la tuddee Dayza donc mu leen maa ngi ñëw nokku leen personnellement avec plaisir pour man sax Bril dafay waaj dara quoi dafay waaj sound pour ñëw tontu gars yi quoi mais ba tey bon gisaguñ dara bon des bu Bril def pour tontu waa Akhlou mais ba tey boo ko defee daa si pop yàqu si dara parce que namm nañ rabu Bril aussi tamit je pense que entre comme par exemple gars yi di wax naan si côté studio yi kii warul joobal kii warul joobal kii wala soit bu ngi gisee comme le Bril def waa Akhlou foog ni Bril daf ko wax gars yi ne mën naa bañ a nekk mën naa bañ nekk
parce que ñun studio lañ yor des fois da ngay gis booy yoo xam ne dañuy classante ci même studio bi la ñu ñëw di classante te teewul son bu nekk dañ ciy def lu mu mën bu ñëw gën a naaj sa morom kon donc loolu soit di Bril mën na kaa wax Ngaaka mën na kaa bañ a wax parce que am na ñi nga xamante ni si benn côté boo xoolee si côté studio yi bon bu classe amantee am na ñoo xamante ni certes yenn artistes yi duñu leen kii dañ ciy jàpp dañ ciy jàppee mooy dañ ciy def lu ñu mën pour que son bi bu génnee day nice xam nga am na ñoo xamante ni ñu tëddee njaaxaanaay ndax boo xoolee vidéo Akhlou Brick bi Sadik moo ko job vidéo Ngaaka bi Sadik moo ko job liggéey la rek quoi mais ku nekk ak sa tolluwaay fi ngay gisee mais man je ne pense pas que ni bon Bril wax na ko Ngaaka wala waxu ko quoi loolu moom je pense que loolu Bril la ak Ngaaka mais weddi na ko quoi nee na man ak Ngaaka lu dul job mu woo ma jobal ko loolu laa ko seex te yéen sax bu ngeen bëggoon yéen ma jobal leen lu gën a dóob loolu noonu quoi donc d'après éphémère bi yooyu yëpp xew na si ak yeneen parce que am na yeneen rappeurs yoo xamante ne sax ñi ngi si wax quand même xam nga ñoom it di si broxlu waale mais lépp daa si pop mais li waral coow li muy Ngaaka ak Akhlou Brick ba Ngaaka nii def na benn post boo xamante ni ñëw na ni Mbaye Leumbé nee na Akhlou Brick pour gagner du temps Daba mooy Dayza mu ni dugaatal studio wala Arame mooy Arame comme par exemple nee na ngeen defaat ñu waaj quoi parce que Ngaaka mi ngi annoncé dara post na ko si Facebook posté na ko Instagram xam naa comme dab ñi ngi xaaraat Mbaye Leumbé de Ngaaka Blindé bi nga xamante ni moom tamit nee na du bàyyi mu sedd te gars yëpp ñi ngi doon xaar suba ba léegi ndax avant loolu dugal na benn publicité benn concert bu muy def gars yaakaar ne dañoo bàyyi mu sedd fekk ni Ngaaka moom pare na daa si pop gem bi mu ngi neex xam nga li muy neexee mooy instant bi ñëpp ñu ngi siy wax ñëpp animateur mbalax maan yi xam nga ñeneen ku nekk ñu ngi siy wax donc gars yi ñu xaar Ngaaka Blindé moom tamit lan la ñuy joxaat en attendant waa Akhlou Brick ñoom it pare donc di wax gars yi nga xam ne ñu ngi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification bu vidéo bu mën dugalee ngeen mën ko am incha allah dinañ si ñëwaat xam nga duñ si bàyyi dara dinañ si ñëwaat ak yeneen yoo xamante ni si biir classe bi jur na yeneen ñu si ñëwaat ak jur na leneen genre su ma waxee jur na leneen am na yeneen artistes yoo xamante ni tamit bu roxla nañ si xam nga waxaale si donc loolu vidéo lay doon ñu ngi ciy ñëwaat mais en attendant ñu xaar tontu Ngaaka Blindé Mbaye Leumbé.